5M TV Sénégal. asalaamaaleykum mbokk yi siifur 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara tey nag ñu ñëw ak yéen ci micro trottoir waxtaan ak ñi nga xam ne seen ñooy waa transport nekk fii ci corniche bu Sine Cheikh tey it di yeewoo fii ci Touba tey nag ñu ngi fas yéene ñëw waxtaan ak mbokk mi ñoo tudd waa 5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatulah man Alaaji gi laa tudd quoi ci wàllu transport ci laay yëngu taxi corniche Sine Cheikh waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ndax Touba moom kenn du fi nekk daanaka di tumuranke ci dara ndax ñu dellu sant yàlla bu baax mais wàllu dund bi moom wax vraiment bu gën a wàññeeku du yàq dara waaw. wàllum dund bi ci naka comme gasoil bi wala ceeb bi wala diw bi. non gasoil bi seer na essence bi seer na waaw mais ceeb bi tamit seer na parce que diwlin lim daan jar presque boo koy xool xaaj bi ñaari xaaj yi boo ko moitié bu fi ñu toll nii daanaka moitié bu nekk daanaka genn wàll gi moom la jar fi ne xam nga mu jël ay 30 nanga mille xam nga loolu vraiment seer na bon ñun bu gënee wàññeeku du yàq dara waaw. moo waral paas bi seer wala. paas bi moom vraiment jamono ji xalaat ni mu demee rek xat-xat yeeg tëli toj yeeg affaire yi tegg yeeg xam nga moo waral ñaari xam naa gars yi paas yi seer ak yooyu waaye man paas bi sax moom vraiment man it wax dëgg yàlla man gisuma ko man maa ngi taxi waaye man wax dëgg yàlla facture ma kenn loo xamante ni si musuma ko facture. gisoo sa bopp daal. non man li ma daan liggéey rek par rapport demewul noonu de moom wax dëgg yàlla ndax xaalis amul ci réew mi waaw. wàllum ceeb beeg diw bi nag. cher rek waaw waaw moom kay kooku buñ ko wàññee baax rek nañ ko wàññi bu baax a baax fu ngeen banti demee daal wax leen ku leen nee leen askan wi nii moom ñu ngi jooy bu baax a baax ci ceeb bi waaw Touba nag moom ku fi ne moom yaa ngi doole sant yàlla waaye xéwal gi moom buñ ko gënee wàññi du yàq dara waaw noonu loolu sama xelal. nguur gi xëccoo nag. nguur gi. wàllu nguur moom ku toog te gën ci ñun te baax rek man maa nga ci ndax moom jamonoy léegi moom gouvernement moom xam nga lu mu doona oto bu kër bu paan fee ñu ne may leen ko loxo buñ ko poussé ba mu tàkk bu xasee ba départ bu ne nii loxo pare nañ ci ñam chance rek ay mos ñamul chance duñ mos waaw. Macky Sall daa war a toogaat ci réew mi wala. Macky Sall de moom am na ñu gënal waaye man de gënalu ma waaw man. gënalu ma de man de ma sa yoon keneen ku ñu ko gënal nekk fi moom toog fi woye fi lool waaw yéen a ñëpp jàmm nag am na jàmm yi nag waaye daal daa war a wàcc keneen mos daal waaw. kon loolu moo doonoon xalaatam ci dundin wi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jaajëf yaay booy ñu bàyyi la nga nuyu ak 5M TV Sénégal. asalaamaaleykum 5M TV Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen sargal di leen jox seen wàccuwaay Sénégal daal moom métti rek la def moom depuis ba Macky Sall toogee ba léegi daal moom. métti rek la def gis ñu suñ bopp daal ñun jigéen ñi xaw ma nag góor ñi jigéen ñi sax ñëpp ndax xam maa dund bi seer na li ñuy jànkonteel moom wax dëgg yàlla moom métti na lool depuis bu Macky Sall toogee nag ba léegi waaw affaire yi bu daan jar 2500 léegi 5000 lay jar lu daan jar 10 000 15 000 lay jar bala 20 000 bi doon ndox bu ñu daan jëree 150 175 lay jar mbuus même noonu 200 te 125 la daan jar courant bi seer na ñun daal xam naa dañuy toog rek fi nga xaar yàlla mais gisuñ suñ bopp daal moom daan na gis suñ bopp mais fi ne daal moom affaire yi seer na lool seer na lool. waaw Macky Sall jóge fii ak jàmm daal. ba Sonko toog dimbale xale yu góor dimbale jeunes yi dimbale seen yaay waaw ndax jeunes yi sonn nañ amuñu liggéey ñi ngi wëreelu lu nañu def ko boo gisee agresseurs yi agressé yëpp dañoo amul luñ liggéey rek dañoo amul luñ def. ak ji wëreelu ci bàyyi pele yëpp dañoo am luñ def benn usine amul Touba benn li amul Touba benn jeune mën a liggéeyee kese amu fi dara amu fi benn jeune mën a liggéeyee maanaam Sonko nag bu toogee dana leen jàppale pour ñu am liggéey dimbale seen yaay dimbale seen bopp dimbale seen yaay góor ñi tamit sonn nañ waaw. yaa booy mango bi moom ak ndox bi gisuloo ci sa bopp. gisuma ci sama bopp moom daan naa gis sama bopp moom waaye actuellement fi nekk nii gisuma sama bopp moom. moo yow da ngay fay facture courant bi ak kii. man damay fay facture damay jënd mbuus jënd ndox yëpp te yëpp a yokku daal. ndax am na ko lay jàppale ci liggéey bi. non amul ku may jàppale man sama benn loxo rek la man aw ma doomu jigéen man sama benn loxo rek la. looy ñaanal waa 5M TV Sénégal. ca kanam ca kaw ca kanam rek ndax maanaam feeñal coono yi daal
ñu ngi leen ci sant leen gërëm ndax sonnoon nañ te gisuñu ku ñu ko feeñalal comme lii ma bëgg a wax ni bëggoon naa ko wax ba yàgg mais gisuma ku ma ko wax gisuma ku ma ko mën a génneel lii nag sant naa leen ci gërëm naa leen ci ca kaw ca kanam yaa leen Cheikh Mountakha Bassirou jàppale Sonko moom ca kaw ca kanam rek. kon dégg ngeen li yaa booy mi wax li nga xam ne si ne moom mooy mettitu yi nga xam ne si ne ñu ngi koy jànkonteel fii ci Touba ak dundinu seer weeg yëpp kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi fii la ñu yemalee micro trottoir bi ba beneen yoon incha allah rabbi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.